xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Amadou Ba moom mii day doon na menacer le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi di wuy tur Amadou Ba nekk en garde à vue ca section de recherche bu Saint-Louis daan nañ koy transféré ci capitale bu Nord ce mercredi ginnaaw ab arrestation bu ñu amal ci moom ca Aéré Lao ci ordre bu parquet bu Saint-Louis bi nga xam ne moom moo autosaisir moom mise en cause bi nag daal mi ngi dëkk ci Koungheul ci commune bu Médina Ndiathbé ginnaaw libération bi nga xam ne moo annoncé arrestation am nag daan nay wax ci ni waa ji nee na ab réparateur téléphone la. mën nag li ñu koy toppee mooy dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne da doon menacé le chef de l'État ak ay autorités judiciaires jaarale ko ci benn vidéo boo xam ne daan nay mujjee viral loolu ci réseaux sociaux yi. ñu gis waa ji mu daal di sol ab t-shirt bu rouge toog ci wetu ndox mi di saaga copieusement le président de la République le procureur ak ñi nga xam ni ñoo di àttekat yi bu ñu sukkandikoo ci quotidien d'information boobee. d'après le journal nag Amadou Ba ci boppam daan na déclaré ne moom mi pare na pour taal réew mi ba nga xam ni réew mi ci boppam day mujjee doon li nga xam ne moo di këriñ si loolu yi mu daal di xam ne nag Diomaye tu n'es pas fou toi ton procureur était juge nous allons vous brûler loolu yi daal di xam ne moom mi nga xam ne moo di Amadou Ba di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi tey ma vidéo bi jërë ngeen